Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Assalamu alaikum. Ci vidéo bi dinaa la expliquer lan la yenent bi wax juge yi lan la leen digal waaye tam lan la leen tere ak yan danger ñoo nekk ci àtte rawatina àttekat bi nga xam ne li muy àtte tegu ko ci yoon. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni alqudaatu salaasa isnaani fi naar wa waxidun fil janna. mu ne juge yi kat ñett façon juge yi rek ñoo am. mu ne ñaar ñi ñu ngi sawara waaye kenn ki mu ngi ajana maanaam kenn ki mooy texe ñaar ñi dinañ texee ku ci jiitu mooy rajulun arafa al haqq fa qada bihi wa huwa fil janna. mu ne ki ci jiitu mooy ki nga xam ne xam na dëgg ba noppi mu àtte ci dëgg bi nee na kooku texe na. nee na wa rajulun arafa al haqq fa lam yaqdi bihi wa jaara fil hukm wa huwa fin naar. mu ne ka ca topp mooy ki nga xam ne xam na ni lii mooy dëgg waaye nag dafa jeng mu àtte safaanub dëgg nee na kooku mu ngi sawara. mu ne wa rajulun lam ya'rif al haqq fa qada linnaasi ala jahl fa huwa fin naar. mu ne ak koo xam ne xamul dëgg waaye dëgër fit rek tax mu àtte ci bànneexu bakkanam. kon nag mbokk bépp juge boo xam ne indil nañ la dossier mu lënt la wala xamoo ci dara nga la bul topp sa bànneexu bakkan. waaye itam li ñu seetlu mooy liy waral juge di jeng Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo wax mooy lan mooy seetlu nañ ni juge yi dañ leen di ger maanaam ñu leen di corrompre ak yi ñuy demee bu bari ci juge yi loolu seen feebar la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Abi Hurayra moo ñuy nettali mu ne bés Yonent bi dafa rëbb ñu ne kan la Yonent bi rëbb mu ne laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrashiya wal murtashiya fil hukm maanaam arrashi wal murtashi fil hukm. Yonent bi rëbb na koo xam ne dañ koy ger ak ki nga xam ne mooy geraate maanaam rashi bi Yonent bi rëbb na ko waaye murtashi bi tamit Yonent bi rëbb na ko. yow miy gere ngir am dëgg mu leer nañ ci ay caaxaan nga nekk waaye nga ger juge bi Yonent bi yëgal ni rëbb na la. waaye tam yow mi nga xam ne yaay àttekat bi nga nangu ñu ger la ba tax nga jël akub jàngur jox ko keneen yow it yëgal ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëbb na la. beneen bi tam na nga xam ni nekk ab juge bokk na ci nattu yu gën a metti bokk na tam nekk ab juge bokk na ci métier yi gën a danger. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni yudaa bil qaadi al aadil yawma al qiyaama fa yalqa min shiddati al xisaab maa yatamanna annahu lam yaqdi bayna isnayn fi umrihi. am riwaaya bu wax ni fii tamratin. mu ne bu yawmal qiyaame des na woo juge bu maandu lool bu jub bu doon atte wu jaar yoon waaye nag mu daj ci coonay xisaab ni ko yàlla di càmbare di ko atte mu daj ci coono boo xam ne dina ngéeju ak a neexoon mu bañ a atte diggante ñaari nit. am na riwaay bu wax ne sa ak a neexoon mu bañ a atte min tamratin tàndarma bu dox diggante ñaari nit donte ni benn tàndarma la mu bañ a atte lu jëm ci benn tàndarma boobu ngir lan ngir tarub ni ko borom bi di saytoo bu yawmal qiyaama. kon nag la ciy déggee mooy nañ yëg ni nekk ab qaadi yi nekkul lu yomb. ak qaadi boo mun a doon moo xam da ngay àtte nit ñi ci seen wàllu ibaadaat wala da ngay àtte nit ñi ci seen wàllu muamalaat yëgal ni benn yomb ci. kon nag lii war na mën a tax juge bu nekk bàyyi ci xel. beneen ba itam mooy bépp askan woo xam ne saa bu borom doole bi àndee ak néew di doole bi ci kanamu àttekat bi donte ni néew di doole bi moom moo am dëgg waaye borom doole bi la ñuy jox dëgg ngir dooleem bépp askan woo xam ne ñu ngi dund lu ñu mel nañ yëg ni askan wu toskarewu lañ comme ni ko Yonent bi waxee. askan woowu seen jëf dara seetlu ci te it nag loolu luñ seetlu la ci sunu réew yi. da ngay gis ñoo xam ne da lay leer ni amuñu dëgg ñoom sax xam nañu amuñu dëgg juge yi sax xam nañu ñoom amuñu dëgg waaye nag ña leen yóbbu ci yoon ay woy néew di doole lañ day sant su ko defee ñu nangu àqu ñooñu jox ko borom doole yi. moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tëkku askan woo xam ne noonu la ñuy dundee. dafa tëkku askan woo xam ne néew di doole yi toujours borom doole yaa ngi seen kaw di leen nappaaje. Yonent bi nee na kayfa tuqaddasu ummatun laa yuxazu min shadidihim li da'ifihim. kon nag li Yonent bi wax ni da nga ciy jàngee ni aw askan sax buñ demee ba nemmeeku seeni juge jubuñu jar nañu doxub ñaxtu manifester feeñal seen ñàkk ànd ci loolu balaa toskere wi nar a dal juge yi di leen dalaale ñoom seen bopp. kon nag mbokk yow mi nga xam ne juge nga wala yow mi nga xam ne sax doo juge wala yow mi nga xam ne sax am nga ambition nekk juge ngal la na nga gëstu li Yonent bi jàngale ci mbirum nekk àttekat ak naka la war a mel ak danger yi ci nekk ak yan jumtukaay nga war a ngànnaayoo rawatina ak jullit.
lii lañ doon leeral wallahu taala a'la wa a'lam wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.